asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki turist seen doom Koso Mbaye Pekh moo leen di kalaat ci li nga xamante ni mooy seen émission jaabal waaye ànd ceeg Marle Pro tey ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy 16e journée fii ci hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop welcome call organisé ko en partenariat avec la LONASE et le CNG ñu amal li nga xamante ni mooy 16e journée fii ci hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop. tey gis nga li nga xamante ni mooy course namoon nañ ko ginnaaw bi ñu toogee li nga xam si ni mooy 3 dimanche dawaluñ tey welcome call jël seen engagement ak Papis Niang ak waa LONASE tëgg li nga xamante ni mooy journée classique bi nga xamante ni moom la amal fii ci hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop ñu ci am kontaan bu baax di leen féliciter waaye maa ngi taxaw bu baax ki nga xamante ni kenn la ci man comme ça su ne ni ñu ko daan àndee muy El Hadji Matar Guissé nuyu naa la tey ci ñi ngi li nga xamante ni mooy 16e journée. welcome call et partenariat avec la LONASE organisé lii et le CNG tey ñu organisé li nga xamante mooy journée classique tey El Hadji Matar Guissé lan nga nuyu ak loo may wax. jërëjëf Koso Pekh sama doomi ndey nuyu bu baax maar mi ñu jàkkaarloog dimanche bu jot Marle Pro wax naa la lu la leer ci course bi xaar ko jaabal dimanche maar war la ko tey ñëwaat nañu fii ci 16e journée bi ak welcome call ak Papis Niang ak PMI tey wax nañu ne 6 catégories yëpp danañ ci jouer waaye benn lañ tudd jouer muy pur sang yi di nuyuwaat suñu góor ga El Hadji Ablaye Mbaye Pekh mi nga xam ne moom yàlla na yàlla guddal fanam ma nga ci wetu sëñ Mountakha rek toog di ñu seetaan ñu ngi koy nuyu Koso Pekh dugg nañu ci course bi ci 16e journée bi nañu xuus xool fa wànnante di mu teg bëtëm waaye Koso attention groupe 1 tey attention groupe 1 waaye ñu ngi noonu di takk li nga xamante ni mooy les près de 3 ans yal na yàlla def jàmm près de 3 ans ku ci nekk mën ngaa roog sa morom Moubarak ñëw na Arafat ñëw na Jamra ñëw na Tawfekh ñëw na ndam li ñëw na 3 ans yooyu ñi ngi jëm ci li nga xam ne mooy journée de cheval ku ci nekk 3 ans yooyu attention les 3 ans ku ci nekk mën nga koo raw Moubarak mën na koo raw Tawfekh mën na koo raw Jamra mën na koo raw Arafat mën na koo raw ndam li kon 3 ans la yu nga xam ci c'est des 3 ans adulte karak ñu war a dem fekk li nga xamante mooy naar góor yi ci journée du cheval yal na yàlla def jàmm waaye Marle Pro nan xuus dugg ci biir indi li xew fii ci li nga xamante ni mooy 16e journée fii ci hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop ak le CNG et la LONASE. gars yi jóg nañu 300 yi gars yi jóg nañu Ngone Ndaw moo génn door nañu Ngone Ndaw waaye gis naa Jamera topp ko waaye Jamera topp na ko Jamera topp na ko Jamera topp na ko. Jamera topp na Ngone Ndaw ñëw na ci kanam waaye gis naa façon nga xamante ne mooy Moubarak ñëw na ci kaw waaye Babacar Mar hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop namoon nanu la Babacar Mar. tey ñu ngi ci 16e journée fii ci hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop ci jour welcome call en partenariat avec la LONASE et le CNG Moubarak génn na ci kanam waaye 2e position Arafat la. 2e position Ngone Ndaw waaye Moubarak génn na moo jël grand prix Jibi Ndiaye Moubarak génn na waaye door nañu Arafat doomi soleil de minuit bi ba kii nga xam ne moo ko war mooy Saliou Kobar Saman ak Daado waaye ko Arafat ñëw na Moubarak génn na waaye Arafat ñëw na ci kanam en 3e position Ngone Ndaw en 4e position Jamira en 5e position Ndamli bu professeur Sahil Thiam ba léegi Moubarak mi ngi noonu ci kanam Moubarak romb na li nga xam ne mooy tournal bi Arafat ñëw na en 2e position en 3e position waaye attention Ndamli dawal nañu Ndamli ak Mamadou Ndiaye Gadiaga dawal nañu Ndamli ak Mamadou Ndiaye Gadiaga waaye Las Palmas dawal nañu Moubarak Las Palmas. jërëjëf Koso wax ba dégg nga xamante ni moo génn moom mooy Tawfekh non je pense bien Moubarak moo génn doomu King Charlemagne la King Charlemagne Nouriev nos jeunes danseurs 2e position ndam li mook expert comptable ñoo bokk ndey ak baay Siaman Force mooy baayam Siaman Force bu Air Force Esri Peken Red Remsom Roberto Xaltresan Tournuto réalisateur njër ko faras waaye ñu ngi noonu tourné fi nga xamante ne si mooy tournalu Mbaye Diouf bi wuti Papis Niang fa muy aj faydu Koso Pekh waaye wuti Papis Niang fa muy aj faydu Las Palmas waa nga ko waaye Moubarak mi ngi noonu ci kanam en 2e position Jamra en 3e position Ndamli en 4e position Arafat waaye Moubarak mi ngi ci kanam ba léegi Moubarak mi ngi noonu ci kanam ba léegi Moubarak mi ngi ñëw Moubarak Alioune Diouk Moubarak Assane Diouk Moubarak Mapata Diouk Moubarak a ngi noonu di ñëw Moubarak Tidiane Ka Moubarak a ngi noonu di ñëw waaye ñu ngi félicité bu baax waa écrit waalo ñu ngi félicité Assane Diouk ñu ngi leen Moubarak a ngi noonu 2e Ndamli 3e Jamera 2e Jamera 3e Moubarak. tey piste nan la war a mel ci fas. Matar piste bi waaw tooyal nañ ko ba mu tooy xepp dafa am nag ñaari avantage yu ci ne bi ci njëkk mooy dina tax poussière bi du jóg ba yenn fas yi bu ñu jiitoo am ñu nekk seen ginnaaw poussière bi du leen fatt du leen mënal dara
boobu mooy premier avantage deuxième bi mooy daf ci am fas yoo xam ne lourd la ñu gën a mën que léger te bu fekkee ni kenn arrosé wu ko ba mu tooy du amul bàq fas yi am na fas yoo xam ne daw ci ganus gi noonu moo leen gënal daw ko ci bu tooyee am fas yoo xamante ni bu ñuy daw ci bu tooy dafa mel ni nit koo tegal ginaar moor koo lekk noonu la suuf si neexee ci ñoom ndax day sedd waaye tamit bu ñu dugalee seen tànk dañuy yëg ni ci liñ koy def nooy ne nepp mais du tiis si ñoom. du leen def dara bu nu amee état te war a raw mbaanu war a daw yàqulu leen seen daw dara moom arrosé ko sax dafa gën bañ ko war a. bëgg nañ leen monde tour fils Isma Dakana Ali Thiaw man Ara Ibra Degen Ousmane Camara ñu ngi lay bëggee nañu wax sa xalaat Eco des hippodrome jaajëfal monde tour fils CNG jërëjëf. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg dégg ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg dégg. sant nañ ñëpp delloo njukkal ñi ko jiite tey ñun course hippique la ñu am du ñu ko sàggane muy borom fas jockey entraîneur ak amateur waa fanfare bég si yéen police ba si sapeur gawar amul morom du mës a ñàkk jom xool ko muy dem nga xam ne lu dul fas. 20 partants la ñu ak maar le pro bàyyi Ablaye Mbaye peex maar mu baax mi taalibi sëñ Muntaxa Mbàkke bi lu la réer ci course xaar ko jaabar ak maar le pro maar concentré wu na deuxième course baa ngi noonu 2 ans yee koy daw 20 partants la ñu oh gars yi jóg nañu 2 ans yi jóg nañu 2 ans yi jóg nañu ko sa peex 2 ans yi jóg nañu rajab door nañu rajab oh door nañu rajab mu génn waaye nag ki génn mooy kan mooy Linguère Ngoné Dieye. Linguère Ngoné Dieye moo génn ak dundu ak yëgul buur ñëw na ci kanam yëgul buur ñëw na ci kanam ak dundu ak Linguère Ngoné Dieye El Hadj Matar waaye Linguère Ngoné Dieye moo nekk ci kanam ba léegi gis naa en deuxième position dundu waaye gis naa en deuxième position yëgul buur en troisième position dundu. Linguère Ngoné Dieye génn na waaye yëgul buur topp na ko bu Sidi Ndaw waaye fas woowu moo wi taar mooy sopp na bi moo nekk ci gannaaw waaye li ak yëgul buur Gora Thiam ko moom Gora Thiam moom yëgul buur waaye Linguère Ngoné Dieye moo nekk ci kanam. Linguère Ngoné Dieye waaye dawal nañu Rajab Senior taxaw na 3 gars yi dawal nañu attention yëgul buur waaye yëgul buur bàyyi na waaye Linguère Ngoné Dieye gars yi dawal nañu Linguère Ngoné Dieye moo génn ba léegi Linguère Ngoné Dieye moo génn Linguère Ngoné Dieye moo génn waaye fas woowu di sopp na bi taar na waaye li muy daw neex na mi ngi ci gannaaw waaye Linguère Ngoné Dieye génn na Linguère Ngoné Dieye génn na Linguère Ngoné Dieye Linguère Ngoné Dieye Linguère Ngoné Dieye wiiri na 200 mètres ko dese Yamar Gaye ko war bi daan war Perlefine Yamar Gaye bi daan war Moulay Linguère Ngoné Dieye dawal nañu Linguère Ngoné Dieye attention les juges Linguère Ngoné Dieye ngi ñëw Linguère Ngoné Dieye jëf jël premier Linguère Ngoné Dieye troisième Linguère jëf jël troisième ki nga xam ne mooy Ndiap. du ma leen mës a fàtte foofu la lépp dooree tax ma fent way jagle leen ndax li nga moom doo ko mës a xëccoo ñun fas rek ñu ñor waral naaj bu tàng ñuy dugg àll ku ñàkk a jariñu ak ay dëgg kàddu samba kuraga tax na du ma fàtte course hippique faw nëpp la sant nañ ñi si jàpp tey CNG amuñu seen fay. effort yi état bi def tabax ay ara ak yooyu effort yi privé yi def yooyu yëpp moo waral maanaam état bu ñu nekk actuellement ñu ñaan nag ñuy dem ba def comme Maroc maanaam boole li nga xam ne mun na ànd muy course muy élevage muy PMU état bi mooy xam naka la koy defee ak ci yan anam la koy def mais loolu moo mën a tax effectivement effort yi ñuy def yëpp mun a am impact bu gën a ngande mais ñu ngi vraiment rafetlu effort yi nga xam ne PMU def na ko maanaam LONASE di participer non seulement di respecter les recettes maanaam les 2%, mais dama dem ba di jouer ci PMU au niveau des courses. Ara Ibra Degenta Noor sama kona nigga. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg. ñii ñooy course hippique la ñu bëgg.
bëgg dégg ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg na matuñ Yaya Jammeh ndax jaane ngi fi naa seeti major jaarale si général bëggatuñ football basket te du bëre dóor bàyyi nañ lépp léegi topp naaru góor bañi daaw neel machallah xam ngeen ne duma yéen kon ne leen kaan ñu rafet njort jot aminu uma toi et moi nañ yéene rasul dooli Medina barke ñëpp ne laaw la cat jàmbaaru taal bu yàlla taal ci réew mi maaraadu ma xafaal te wóor na àdduna béti baawoo doy lu leer na diaspora même weeru koor sax damay seetaan dalinkoor moom bis bu rawee ne xel dem si pesantor Sénégal baba deray der wane ko Sen TV yokku na rythme am satu der la alburax di baka tariya ba fàttali ma am na ah gars yi jóg nañu groupe 3 bi gars yi jóg nañu 2200 mètres la ñuy daw 2200 mètres la ñuy daw gars yi jóg nañu ndeyanta der defe ne maninam ndeyanta der defetina maninam ndeyanta der defetina maninam waaye nag gàllaaj dem na ndeyanta der bu jili der bu aas der bu am sotu der defetina maninam ndeyanta der génn na Sidi Ndaw ko indi bu ikri maxtum waaye gàllaaj topp na ko gàllaaj topp na ko gàllaaj gunge na ko gàllaaj gunge na ko ñoom ñaar benn fas ndeyanta der gàllaaj benn fas waaye gàllaaj génn na ko bopp gàllaaj génn na ba set wecc gàllaaj génn na ndeyanta der déglu na ndeyanta der déglu na waaye Moulay ngi ci biir Missy Yacine ngi ci biir oh waaye fas woowu gaa yi génn na Adja Kana ngi ci biir gàllaaj génn na gàllaaj génn na gàllaaj génn na gàllaaj a ngi ci kanam gàllaaj a ngi ci kanam gàllaaj génn na ndeyanta der de waaxuwaat na ndeyanta der waaxuwaat na tab ko ñu ngi toll ci terrain basket bi dëgmal 200 mètres bi dawal nañu Moulay dawal nañu Moulay mi ngi téye 4e position dawal nañu Moulay waaye ba léegi gàllaaj génn na gàllaaj moo génn am na 1000 mètres moog ndeyanta gàllaaj ndeyanta am nañu 1000 mètres waaye Moulay a ngi déglu gaa yi wiire nañu gaa yi wiire nañu gàllaaj génn na gaa yi door nañu ndeyanta nag mu génn léegi ndeyanta génn na ndeyanta génn na oh Sakoki génn na Sakoki ndeyanta dawal nañu Omar Bawo mu ànd ak Missy Yacine Omar Bawo Missy Yacine génn nañu Omar Bawo Missy Yacine daw nañu Omar Bawo Missy Yacine génn nañu waaye ba léegi ki génn mooy Sakoki Sakoki moo génn Sakoki moo génn Sakoki moo génn waaye ndeyanta bàyyi na ndeyanta bàyyi na Omar Bawo Missy Yacine Omar Bawo Missy Yacine Omar Bawo Missy Yacine Omar Bawo Missy Yacine oh Missy Yacine ñëw na Missy waaye Moulay dawal nañu Moulay dawal nañu Omar Bawo oh gars yi dawal nañu Talisman 2 génn na Fallou Diop ko war Talisman 2 génn na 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 waaye Missy Yacine topp na ko Talisman 2 génn na Missy Yacine bàyyiwul ñaari sooko yu mag lañu diggante Fallou Diop ak Mamadou Ndiaye Gadiaga diggante Fallou Diop ak Mamadou Ndiaye Gadiaga waaye Talisman 2 génn na Talisman 2 génn na Fallou Diop ko war Talisman 2 génn na 200 mètres leen dese Talisman 2 Missy Yacine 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 Talisman 2 bañ na oh Talisman 2 bañ na Talisman 2 Missy Yacine Talisman 2 Missy Yacine Talisman 2 Missy Yacine Talisman 2 Missy Yacine Talisman 2 premier Talisman 2 deuxième Missy Yacine troisième Moulay 4e Omar Bawo 5e Orfèvre. sant samay waajur bu baax di wax ni rawante bi taxawal tuuti rek critique difficile na trop mais yàlla def na ni rawante nañ comme ni ñu ko war a rawantee préparé nañ suñu fas ba jaar na yoon ñëw nañ rawante ne mais gis nga li nga xamante ne nii moo xew ci 200 mètres bi topp naa fas bi nga xamante ni jàpp ma tur bi nag fas bi nga xam ne moom la Fallou Diop waroon bu ñu laajee si kaw génn na mais dama ko xaar ba ci 200 mètres bi moom mu tourné dem Aras ma tourné patawlu si ligne bi mais boo xoolee dafa bàyyi cordam carrément ñëw fekk si ma si ligne bi
dama mujjee rocc sax bàyyi ko mu jël premier ma am deuxième mais yaakaar naa ne tey jii am na enquête commissaire merci talisman 2 yaakaar naa ne am na enquête commissaire defaguma réclamation mais dinaa kaa def mais mel na ni nag jaru ko ndax commissaire yi gis nañ ko waaw mais am na loo xamante ni lu na fang kenn du ko jeex parce que yéen ñëpp yéen a ngi toog di gis yéen ñëpp yéen a ngi toog di gis. Premier numéro 5 talisman 2 temps 3 minutes 15 secondes. Deuxième numéro 7 Miss Yacine. Troisième numéro 8 Moulay. Quatrième numéro 12 Oumar Bao. maa ngi leen di fay bu baax a baax. gars yi ñu doon réclamé coupé bi mais yaakaar naa nag juge d'arrivée yi mujj nañu wax li nga xamante ne mooy verdict bi mooy yaa raw. waaw course yi moom caméra yaa ngi fi lépp a ngi fi saltel victoire da ka fay jarul ndax fi suba ngi nii caméra yaa ngi nii comme que dawal nan si jàmm salaam yàlla may ndam di santaat yàlla bu baax yeneen jockey yi nii wax ni ay cadre mondial la mondial de professionnel da ngay ñor di affaire de professionnel ñor di affaire de grandeur mais passé rek ngay moom lu mu def jeu ko boy affiché indo ñun ñii bu ñu ñëw di wax ak ñun day wax ak ñun nga fan ni kii lu muy wax sunu avancement la sunu njariñ la fekk moom loolu nekkul si moom loolu laa koy wan ni moom loolu nekkul si moom esam la ñun ñëpp jaar nan baa ku si nekk am na licence affaire de saay-saay ñëpp mën nan ko mais rawante bu jotee dañuy rawante esam la comme que rawante nan ma féeti si ligne bi tiggi tuuti mu ñëw dugg ñu dawal ma ñëw génnaat di santaat yàlla bu baax a baax waaw commissaire Faye ak ne am na ñu ne propriétaire yu ni ay biraan ngay dawale. propriétaire yi fay nan lan moo amoon sens ñu fay comme que fay nan numéro 5 talisman loolu amuñu lu si dolli lu du sant yàlla léegi nag yàqkat yi ku si nekk la ngay wax nga wéetoo ko rek ñun ñu ngi dolli sant yàlla di santaat suñu ñaari waajur bu baax a baax. diaspora même weeru koor sax damay seetaan dalinkoor moom bis bu rawee ne xel dem si pesantor Sénégal baba deray der wane ko Sen TV yokku na rythme am satu der la alburax di baka tari yaaba fàttali ma année 2 ans arif ak yaaba course hippique sama kona nigga ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dëgg jaajëfal Bàcci Diop Omar Bao Papis Nia professeur Sakhir Thiam ak Cheikh Niang Bayjen Mbaye Jili Mbaye fàtte wuñu kenn ñu ngi leen di bégee drapeau bu rouge ba jóg na drapeau bu rouge gars yi génn nañu drapeau ba daanu na seet naa sarak mu képp ligne bi seet naa sarak waaye seet naa ki nga xam ne Alpha Ndiaye doon na génn Alpha Ndiaye génn na atëb Alaaji Demba Seck Mbaye gunge na ko fas woowu di sarak waaye gis naa Marème Da bu Sidi Sow waaye ki génn mooy Alpha Ndiaye ko sa bopp Abdourahim mal na waaye gis naa ba léegi Alpha Ndiaye si kanam en deuxième position Mariam Da en troisième position El Hadj Demba Seck Mbaye en quatrième position Zarak. jërëjëf noonu la ñu demee Alpha Ndiaye génn bu Sidi Ndaw waaye dawal nañu Mariam Da mu daanu si kawam Sidi Sow a ko war daanu na si kaw ki nga xam ne ñoom ñaar ñu ngi mel ne nuy waxtaan waaye Mariam Da ak Alpha Ndiaye nekk nañu benn fas waaye ëttëb Alaaji Demba Seck Mbaye gunge na leen waaye Zarak tee nañ ko quatrième position fas woowu di Lawrado tee nañ ko cinquième position waaye fas yi ñu ngi ci tàllal bi waaye comme 2200 mètres la Alpha Ndiaye ba léegi mi ngi déglu ki nga xam ne moo ko war mooy Mamad Dieye mi daan war Auguste am ci premier grand prix renaissance bi passé waaye Sidi Sow am na grand prix yaay jee ki leen déglu mooy ëttëb Alaaji Demba Seck Mbaye raw na leen ca Louga waaye fas yi def nañu benn dank génn bëgguta door fas yi ñëpp ngi déglu def nañu dank Dakar Marème Da génn na Marème Da dëggal na boppam waaxu na ñaari pas génn leen Marème Pa génn leen Sidi Sow ko war Marème Da génn na leen dëggal boppam waaye ëttëb Alaaji Demba Seck Mbaye mi ngi wéeru ba léegi ëttëb Alaaji Demba Seck Mbaye wéeru na waaye dawal nañu Lawrado doomi soleil de minuit bi dawal nañu Lawrado dawal nañu ëttëb Alaaji Demba Seck Mbaye dawal nañu Linguère Maguette Mamadou Ndiaye Gadiaga ko war waaye ki nga xam ne mooy Abdourahim duggaat na seen biir
Abdourahim maal na waaye duggaat na seen biir mi ngi déglu waaye Alpha Ndiaye génn na Alpha Ndiaye génn na Maram daa ngi déglu Alpha Ndiaye génn na Maram daa ngi déglu Alpha Ndiaye génn na dawal nañu ëttëb Alaaji Demba Seck Mbaye dawal nañu Lawrado dawal nañu Linguère Maguette dawal nañu Linguère Maguette dawal nañu Linguère Maguette waaye Alpha Ndiaye génn na Alpha Ndiaye génn na dawal nañu Linguère Maguette waaye Alpha Ndiaye bañ na Alpha Ndiaye waaxu na Linguère Maguette dawal nañu ko Linguère Maguette dawal na Linguère Maguette Alpha Ndiaye Linguère Maguette Alpha Ndiaye Linguère Maguette génn Linguère Maguette génn na dawal nañu Lawrado Linguère Maguette génn na Linguère Maguette génn na waaye Abdourahim ay jàmbaar Linguère Maguette génn na Linguère Maguette génn na dawal nañu Sarak waaye Linguère Maguette génn na Linguère Maguette génn na bu Sakhir Thiam Linguère Maguette génn na Linguère Maguette génn na Linguère Maguette génn na Linguère Maguette génn na Mamadou Ndiaye Gadiaga ko war mi ngi nii di ñëw attention 200 mètres Linguère Maguette génn na Linguère Maguette génn na Linguère Maguette génn na dawal nañu Sarak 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 premier Linguère Maguette deuxième Sarak troisième Omar Bao Abdourahim ay jàmbaar Abdourahim ay jàmbaar Mar Abdourahim ay jàmbaar troisième position uma bu Omar Bao Junior moo ko raw gàcce ngalaama Omar Bao Junior waaye félicitation di ñaan yal na yàlla def jàmm di wax course épique ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kenn mënut a xaajale course épique lii soo ko gisee nga xam se ni lu wër te jeex rek du jeex yàlla na jàmm yàgg yàlla defal ñu jàmm waaye Amirou maa ngi noonu li nga xamante ni mooy bisu welcome call li nga xamante ni mooy grand prix Perlefine Omar Bao Junior raw na ko gàcce ngalaama yàlla na yàlla def jàmm. ngeen jëf seen doom Kosa Mbaye Pekh tey lii la leen indiwoon journée bi nga xam ne welcome call organisé na ko en partenariat avec la LONASE et le CNG fii si hippodrome El Hadj Ndiaye Macodou Diop waaye ma àndante ko seen émission bu mag boobu nga xamante ni mooy jaabal àndante ko ki nga xamante ni cameraman la bu nga xamante ni mooy Baye Pekh man la pro le jinne des cameraman waaye maa ngi taxaw ki nga xam ne kenn la ci man chaque dimanche chaque course ñooy taxaw fi di ànd li nga xamante ni mooy émission bu mag boobu nga xam mooy jaabal bi waaye xam nga ni buñ génnee fii dimanche la 9 ñu ngi jëm ci journée bu mag journée du cheval doté du grand prix du chef de l'État ñu war a jëm ci bis boobu nga xam seen bis bu mag la biñ fi jógee daaw El Capo moo raw ñu war a jëm ci bis boobu ñu ñaan yàlla def jàmm waaye di ñaanal Papis Niang ci li nga xamante ni organisé na ko ci li nga xamante ni def na ko muy PMI bi nga xamante ni organisé na ko ak waa LONASE ñu ngi koy ñaan bu baax yàlla defal ko jàmm Alaaji Matar lan ngay tàggatu. waaye gërëmaat sama góor ga Alaaji Ablaye Mbaye Pekh gërëm maar mi nga xam ne wax naa lu la réer ci course bi xaar ko seen course léegi ma won la ko waaye Kosa Pekh ak maar tey lu ma fi émission rek sous préfet laa ko may bu ñaagis Alaaji Maguette Ndiaye sama xarit bi ñaagis sa Ziguinchor moom laa may fii lu ma émission rek sous préfet laa ko may Alaaji Maguette Ndiaye bu sous préfet de ñaagis ca Casamance waaye ñun ak yéen ba dimanche incha allah. ñun ak yéen ba dimanche yàlla na yàlla def jàmm ci réewum Sénégal.